أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا رب زدني علما. الحديث عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لأحد في معصية الله، إنما طاعة في المعروف. رواه النسائي وصحيحه شيخ الباني في صحيح الجامع رقم 7519. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñuy déglu ci gox yu fasante koo yi ci réew mi ak ci bitim réew, ci kër yu mag yu tëdd yi di kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne waxam rekk lañ fiy jàllale muy waxi nabi sallallahu alayhi wa sallam. man Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa dellu siwaat di leen di nuyoo bi gën a tedd ma jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di ñaan yàlla nuyoo bi li mu lamboo yàlla na ko yàlla dotti ci sunu kaw ci daraje yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. defal ko mboolem réew mi, waaye def ko ci mboolem goxi àddina bi fu jullit nekk. ñuy jiital ci nuyoo boobu ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp kër yu mag yu tedd yi, muy sunu wayjur ya nekk ca Ngekoox, waaye ak sunu sëriñ Ahmed Babacar Khalifa ak mboolem njaboot ak maam Khalifa Niass. di ñaan sunu borom subhanahu wa taala may leen wér ak tal ak kattan. ñu jottali ñu ko mboolem njiitu diine yi ci àddina bi, waaye njëkkee ko ci waa Sénégal. ñoo ngi nuyu ki nga xam ne mooy soxna Faat Niass ak soxna Faat Si Sarr ak seen càmmeñ imaam Jibril Niass, ñoom ñi nga xam ne hadis bi ci ñoom lay jaar, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci waxi nabi. di nuyu waa macha allah ci njiital soxna Anta mi nga xam ne moo jiite macha allah, ak njiital soppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Faatu Bintu Haydara. waaye di nuyu nag ku mel ni ñi maatirera ak Mari Congaan ak Bintu Marena, Jaynaba Diouf ak Rogu Yetu Bari ak Ya Zayda Hawa Jaw. ñoo ngi nuyu rais bu Aliyun Fatima, muy Mahat Aliyun Fatima bu kawoon ci njiital ki nga xam ne mooy Sidina Aliyun Njaay. yàlla na yàlla gën a guddal aw fanam, di koy ñaanal lépp lu mu sumb bëgg ko ci diine ji yàlla na ko yàlla mottali ci barke alquranul karim. bu loolu wéyee nag ñoo ngi leen di indil xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ki ko nettali di Aliou bun Abi Talib. kan mooy Aliou? mooy bàyyi ki nga xam ne mooy Ousseynou ak Assane, di borom këru Fatimatu bintu Zara mi nga xam ne ni mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye Aliyun moomu nga xam ne baayam ak baay yonent bi ñoo bokk benn baay, ndax Abi Talib mi yar yonent bi ginnaaw Abdullahi ak Abdul Muttalib bi ñu génne àdduna, Aliyu moomu moo nettali lii. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu ne bu ñu topp kenn benn doomu aadama, bu ñu ko topp ci ay ndigalam ba mooy li nga xam ne mooy ndigali sunu borom subhanahu wa taala. yàlla li mu digle bu ñu ko weccee mukk ak li nga xam ne mooy li doomi aadama yi digle. mu ne daal bu ñuy topp nit nañu fexe ba bu ñu koy topp ak ku mu mun di doon, na doon ci loo xam ne lu njëkk la de, mu doon loo xam ne yàlla dafa gërëm loola, nga xam ne du ñu ca jëlee bakkaar. waaye ndigalal yàlla daal fu mu ñëwee fekk ndigalal doomi aadama nañ ko gantal te jëfee li nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala santaane. loolu moo tax mu ne hadis bii nag ki ko solo mooy Nasaayi. boo demee ci saxiixu Cheikh Albani da nga ko fekk ci saxiixul jaami, mu nekk ci xëtum juróom-ñaari junni ak juróomi téeméer ak fukk ak juróom-ñeent. loolu nag bari na ci ñun ñoo xam ne nii wallahi danañu ci yenoo bakkaar boo xam ne kenn xamu nu mu tolloo. topp rek doomi aadama ba waxtu jaamu yàlla jot nga ne damay mottali liggéeyab sëriñ bi, wala damay mottali liggéeyab sama patron, wala damay mottali sama liggéeyab bopp, su ma paree soog a jaamu yàlla. moomoo sa bakkan bi
te yàlla bëggut ñu di koy mujjee. kon bu jaamu yàlla jotatee lépp lu ñuy def nañu ko bàyyi, ndax loolu mooy ndigal, mooy farata ci ñun, mooy li nga xam ne ni loolu kat dafa tegu ci suñu loos te du teggee ko ci ñun. loolu moo tax mu ne han Ali bun Abi Talib radiyallahu taala anhu, jëlee nañu ci Ali bun Abi Talib qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taa'ata li ahadin, bu ñu topp mukk kenn muy benn doomi aadama ci ay ndigalam ci ay ndigalam fi masiyatillahi ba bañ a def li nga xam ne ni mooy ndigalal suñu borom ca waxtu wa. rawahu nasaayi mooy ki ko solo. boo demee ci saxiixu Cheikh Albani da nga ko fekk ci saxiixul jaami' mu nekk ci xëtum juróom-ñaari junni ak juróomi téeméer ak fukk ak juróom-ñeent. mu ne daal innama taaxatu fil ma'ruf, mu ne booy topp nit na nga ko topp ci loo xam ne yàlla daf koo gërëm, muy ci loo xam ne yàlla daf koo digle. waaye bu nekkul loola saay woo koy liggéeyal ba li yàlla digle mooy farata yegsi, demal nga joxe ji loolu. bul topp mukk nit ki ci li nga xam ne nii moo ko neex. wax na ko feneen moom Ali ibn Abi Talib ci beneen hadis, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi nee na laa taa'ata li basharin fi masiyatillah, bu leen topp mukk nit ngir loo xam ne nii daf koo neex, topp ko fi masiyatillahi ba bàyyi ndigalal ki nga xam ne ni moo ñu bind. lii boo demee Ibnu Habbaan moo ko solo, mu ngi ci saxiixu Ibnu Habbaan ci xëtum lii nga xam ne mooy 4 junni ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett. waaye mu ngi ci saxiixu Cheikh Albani, mu nekk ci taaliqaatul hasan ala saxiixil Ibnu Habbaan. boo demee da nga ko fekk ci xëtum 4 junni ak juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent. wax na ko itamit ki nga xam ne mooy Imran al-Husayn radiyallahu anhuma, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. lii nag boo demee Abdurrahman al-Akhdari sax wax na ko, mu ne qaala alayhi salaatu wa salaam laa taa'ata ma'luqin fi ma'siyatil xaaliq wala ya'ilu llahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmullahi fihi. li mu bëgg a wax mooy bu leen topp mukk ki nga xam ne dañu koo bind ba fàtte ki nga xam ne moo ñu bind. mu ne mukkalaf warula jëf benn jëf joo xam ne mu nga koy jëf te xamut lan la ca yàlla dogal, lan mooy xatte yi nga xam ne moom la ca yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax. kon nag lii ñii ñëpp buñ ko waxee, ku demee nii ki nga xam ne mooy Nasaayi solo xadis boobu, Ibnu Habbaan solo xadis boobu, waaye ku mel ni imam Ahmad solo xadis boobu, Abdurrahman al Akhdari wax xadis boobu. alquranul karim boo demee ci suratu Luqman ci ayat fukk ak juróom da nga fekk sunu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ne wa in jaadaka ala tushrika bi wa in jaata ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya ma'rufan. mu ne wa in jaadaka, mu ne même sa ñaari way jur buñ la doon forcé, buñ la doon liggéeyloo, buñ la toggon ala an tushrika loo xam ne nii dafay tax nga bàyyi fi ndigalal yàlla dal di ko moy, mu ne bu boobaa day maa laysa laka bihi, te loola ñu lay jëfloo yow xamuloo ko, gisuloo ko fenn foo xam ne nii mu ngi ci diine xel mu doon loo xam ne nii xam nga ko, fala tutihuma, mu ne bu leen topp de. sa ndey ak sa baay la ñu lay digal dëppoowul ak diine, dëppoowul ak sunna, dëppoowul ak sharia, mu ne bu leen topp ca loola. waaye wa nag wa saahibhuma, mu ne na nga ànd ak ñoom fii duniyaa ci àdduna ma'rufan ci njëkk. sa ñaari wayjur buñ lay digal loo xam ne dëppoowut ak li yàlla digle, mu ne bu leen topp ca loola, waaye na nga rafetal li nga xam ne nii mooy sa diggante ak ñoom. kon kañ ana sëriñ, kon kañ ana sa patron, kon kañ ana ki nga xam ne nii moom dafa nekk ku la neex dong. loolu yëpp nañu ko sóoraale. doomi aadama warula wéccee li nga xam ne nii mooy diineem ak li nga xam ne nii mooy bëgg-bëgg bakkanam wala bëgg-bëgg bakkani nit. déedéet
bëgg-bëggam ak bëgg-bëgg nit bu mu ko weccee ak li nga xam ne moom la yàlla dénkaane wa in jaadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun bu la sa ndeeg sa baay doon liggéeyloo di la toggloo loo xam ne nii dañ la koy forcer te loola dëppoowut ak li yàlla santaane te yow gisuloo ko ci charia fenn fala tutihuma bu leen topp ca loola waaye nag wa saahibuma na nga ànd ak ñoom nag fii duniyaa ci loolu nga xam ne ñoom lañu lay wax maarufan ci njekk nag nga ànd ak ñoom rek di rafetal waaye bul ko jëfee kon nag fa tabarakallahu ñoo ngi sant yàlla bu baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu